ci ay valeur la ñu war a tànne nit. Su dee tànn rek moo tax ñuy wax, su dee dañuy tànn, su dee folliwuñu dañuy fol, parce que ne nañu sénégalais yi mënuñu fal waaye folli la ñu mën. Folli nag baax na trop, koo wóolu dénk ko deful lu mu war a def wala deful ni mu ko war a defee, folli day doon farata, wala folli day doon sunna sax ci jamono ji. Waaye nag fal moom farata lay doon, parce que soo ko follee te sàggan ba tànnoo ci anam yu baax ba teg fi ku mel ni moom wala ku ko yées, boo moytul di nga yenuwaat say loxo di jooy, te juróomi at dafa gudd ci ab réew. Moo tax jamono nag fal la ñu toll. Valeur yooyu ma tudd léegi ci ndar muy valeuru diine ak jikko ju rafet, moom rek la ñu war a seenu nag ci ko war a yor réew mi. Ba tax nag suñ ko càmbaree ci lu gàtt rek, tey suñ doon seet ku mel ni Macky Sall, xam nga moom moom dafa di symbole par excellence et par essence, moom dafa di symbole contre valeur yi nga xam ne moom la ñu war a woon suñuy doom. Ndax kilifa goo xam ne lu mu wax mu dañ, lu mu diggee du ko def, kooku bokkul ak valeur yi ma tudd léegi, te muy valeur yi war a doxal suñu réew. Xam nga fii la toog ne sénégalais yëpp juróomi at dong lay def. Bi mu koy def kenn sexelu ko lem, kenn tegul fetal ci bopp bi. Moom moo ñëw diggante deux tours yi ne su ngeen ma falee donte mandat bi 7 ans la, man engagé wu naa def ko juróomi at. Sénégalais yi wóolu ko fal ko, mu waxaat ko dem ba Paris taxaw perron Élysée waxaat ko fa, ba président France di ko tagg naan lii ñu ngi koy doog a gis, waxuma la Afrique waaye àdduna bi yëpp. Mu dellu siwaat génnaa ci ba set wicc. Kon kooku li muy won suñuy doom ak suñuy sët mooy nit mun nga wax waxeet, mun nga joxe bopp rocci lammeñ, te loolu du suñuy valeur ñun. Koo xam ne taxaw na ci kanamu sénégalais yëpp ne bu ngeen ma falee, wala sax mu déclaré ne man sama rakk du ma mus a jël sama bik signé décret bu koy fal dara. Yéen ñëpp ngeen dégg ko, Modou Tikouwat ñëw jël bigam signé décret fal Aliou Sall jox ko caisse de dépôt et consignation. Loolu contre valeur la. Koo xam ne lañ ko dénk ci réew mi muy suñu sañ-sañ ak suñu mën-mën, ne ko tegal réew mi ci yoon, defar réew mi ba sénégalais bu nekk di jot ci àqam, nga jël loolu wëlbatiko, jël des contre valeurs wala jël li nga xam ne moom lañ la dénkoon di ko utiliser comme moyen di xeex say adversaire politique, ñii nga tëj leen, ñi nga génn leen réew mi, te tegoo ko lu dul sa obsession pour un second mandat, kooku ay contre valeur lay woon réew mi. Waaye koo xam ne fu ne dugg nga ko ci Sénégal dige fa, fii ñëw na fi conseil des ministres décentralisé, bi mu ñëwee ñaata la digoon waa ndar? 300 milliards. Est ce que waa ndar gis nañ 300 milliards yooyu? ñëw na fii dem Pikine daal leen fay dikk hôpital. Est ce que waa Pikine gis nañ hôpital ba? Kon koo xam ne su waxee mu dañ, bu diggee du def, kooku ay contre valeur kese la woon sénégalais, moo tax mérité wul un second mandat des sénégalais. Waa ji xam-xam bi bëriwut, loolu moo tax saa su waxee te bindaluñu ko discours bu mu lire, Ndiakhoum lay wax. Xam nga man maa ngi taxaw di wax ak yéen, yoruma benn kayit. Te nee naa ko
té bala ngeen doon xam nak ni sen waji mënut mu wolu bopam rek daldi accepter débat am kon comme lèr na ni waji jox nañ ko juroom ñaari at mu diggé won dello ci ko ci juroomi at ñew def juroom ñaari at yu mat seuk gis ngeen ni waji atanul Sénégal kon problème yi ñu identifier du mom mokoy régler nous sommes à la veille de on est à la veille de moment historique pour le Sénégal moy li ñu deugmal ni du jaxande fi mën nañ fi joggé Sénégal jël un bon départ ba faw waye mën nañ fi joggé daldi soxé ci lu yag la koy andi nak moy le choix que les Sénégalais le choix que les Saint-Lusiens vont faire le 24 février quand ils seront dans les urnes Sénégalais yépp lay bolé waxal dama né le 24 février bu Sénégal wolo ba tann Ousmane Sonko suñu premier combat moy li suñuy alal té Yalla xamna ni lepp am nañ ko ci alal fi li gay nan ñaat nu mag ñi nanguna réew mu am or am pétrole am zircon am phosphate nga déllu ci wat ñu né la am nga geej gu nangu am nga suuf so xamné lo bay mu sax ñu né la am nga naaj mëna def énergie éolienne am nga ngelaw mëna def énergie naaj moy solaire am ngelaw mëna def énergie éolienne am ay une jeunesse vigoureuse saine une jeunesse qui veut travailler réew mom lan la yalla déssel lén rek manké won ay jitt yu bax kon xam nga lan mo wara doon sen yitté fal cette fois-ci nuñuy def ba fal un bon président qui va changer définitivement ce pays lol mo fi dess ba paré nak élection bi kenn ku ne ci ñun nañu jaral lu bari nañu genn massivement dem voter parce que liñuy wax pour décourager sénégalais yi di gëmlo nit ñi ni élection bi Macky Sall gagné nako ba paré wala sacc nañ ko ba paré dama len né c'est pas vrai gis nga émission élection Macky Sall su ko gagné won ba paré du daj li muy daj ci campagne bi légui sa gis nako muy dawante nan day daw xam nga mag mu jaxlé mom xam nga sosé sa mbokk sosé dañu né Allahu akbar bo dégg bu japp ni Allahu akbar bo dégg bu né rek nit buy kabbat di julli la lélé nit né ci biir nga né ci biti nga dégg mu né Allahu akbar jaxlé kessé la kon daw yu bari yek fecc yu bari yek tasu yek jaxlé rek la ndax li muy gis ni dek dañ doon réunion palé né ñun liñu jaxal moy waji mom ba 3h du matin nit ñaangi tok diko xaar té ñom seeni bus yu ñuy remplir jox nit ñi xaaliss ak lu né gis nga su nit ñi ñëwé bala mom muy jël cadeau sax nit ñi roccé ko dem seen yoon kon man waxatuma mom man pour man mom daan na ba nopi mais yeen le peuple sénégalais génn leen massivement ngeen voter